mu gaaw wax ci bëri na te dara du ko fi def. moo du fi def dara. léegi ma café gi de kam yàbbi. dara baaxu ci dara baaxu ci ndax kii kenn xamul lu koy def. dimbali ma de maa la koy dégg nag yow sa jëmi nag yàbbi yow. te gëmeñ nag dandu ma ne dandu ma ne nga dandu ma soxla ma ko soxla ma nga dimbali ma dandu ma ne laa wax kii ba joxe ko def man mi lay jàppale. kii ba def ka kafe ga ci dama ngeen ko waaw wax ci bari ci mën ma bari nga wax torop démb def fi dara lu jot ngay segg booy segg na nga segg lu baax waa kon bii da xool tax ñu nay du ñu joxe dara ci kafe gi ta nga gaaw joxe sur Pape Gora moo gën a nay fii booy Gora moo gën a nay fii moom du joxe loxo bi fi la kat fii du joxe yow daal fi ne ku joxul naan jëf jël la jàpp moom day taxawaalu rek la fi nekk nit ñi di segg nga xam ne ci àll bi wër di wër li taxawaalu boppam bu rëy yow daal saa waay defal te yàlla tax wax mu tànn ak jëf ju bari ma la wax ju bari la ma ne dama sonn ma ne yow jaa da nga moo gaaw gaa waay yow ngay la new del wax rek non lakk nga de li nga lakk da nga ëppal yow téema ni dégg ma balaat sa marma di kër gi maye la sa marma di kër gi da nga ko bàyyi dégg ma ndox mi de booy yow damaa xamul seen ñaari palaat yi pour lan la seen ñaari palaat yi pour lan la benn palaat dong baax na soob ngeen ma torop maa ngi daal ak bu ma defal tàng dama doon sàppali suukar si yow ku la sàppali loo du ma sàppali xool am def mi suukar nga naan da ngay sàppali du ma sàppali xool yow ci sa bopp yàppal wala nga sàpp doo ñam xam laajuma la waaye yow ba mu baaxee la tey andi ma suukar ba pare nga dem suukaraat. waaw moom moo ëppal yow seen merci ne yow sa lépp a ëppal di jaay. bu yow léegi yow na ngeen di kii inoo kaas yi séddale man damaa sonn sa kaas yi nekk fi di wax rek sama nijaay dootul ngeen yaakaar. dafa doppooroon man naa tiit man. wax ji bëri na jëf yi néew na lii laa xamul lu ana kaas yi léegi waxtu yi yor ne loo ko soññ mu gaaw ah moom daaw ne dem jëli café gi de kii bi kaasi loolu ngay dégg du nodd ah nodd de la léppam dafa yéex waaw ba doo daw séntu ko yowet nag moom yàgg na di ba nga xaw a yàgg jëli kaas rek mu mel ne ku fay fanaan waaye mu man de lii laa xamul lu mu doon te mu ngi séntu ko de allo ay waay lii lu mu doon waxtu ndok yaa ngi dégg noonu mënoo fexe ba génn kër gi lii laa xamul lu mu doon ah ayca na nga joxe wala kenn ñëwul yow kay ñëwul bisimilah yow rek loolu ñu nekk fii ay war a xel ke xel woo xaaral rek bisimilah xaaral yaa dem leen ne seen yaay nee na ñu indi fii ngeen ñëw ayca rag leen ba xëy ngeen wol seen nday ñu ñëw ayca fi mu toll nii sama neer yi ñoo commencé métti sax. waaw daawal te bàyyi wax ji. waaw xaaral rek damaa ko lool teg moom amu. man bii café. xaaral rek sa yoon nekk si loolu damay doon café gi daa foor dem faa nga doon ci ndox mu gën a yolom. mu ko tuuti faa nga doon ci ndox mu yolom ndax daa foor. waa xelel mu dafa waxtu bi jot na. sa wax ji ana capp mu capp xelel nga naan capp. capp yow del taxawal rek yow ma nga def fu nekk ngay taxawal kaay ñëwal. waaw. xaaral café gi faa nga gën ko sàppale pour mu gën a saf. waa Ndiaye suukar waaye teel ngaa ñam ba noppi. ma ne la ñam naa ko des na. da ngay sàppale pour mu gën da ngay sàppale pour mu gën a saf. café gi daa war a saf. ay ca ñëw leen ci café gi ñëw leen ci café gi ñëw leen ci café gi. lii mel ni ndox. sama yu nekk ci lool sama café soo nekku ci café nii la war a mel nii nga xel mu wex kii. waaye xel it arbre bi dem. ñamal ndax neex na. ñamal daal ñaw kii mënut bala maa ay jëjëf dëkk ba foofu la nekk mu lu def mu ne woo man tam mënu dara tey day xam du ma sa moom ci café. neex lii bettu ma woon. ah. waaw jéem a nga rafetlu yow mën ngaa def xorom si kaw si nga rafetlu
xoolal bi jàmm da ngaa réew de yow magum jëm mën naa réew rek mën naa fekk nga gis ma kaas sànni ko fii yow ca saba yow ah xoolal bi jàmm kii ko yab yow xorom nga café gi war naa la suukar raxasal kaas bi li koy jëru raxas ñamal xool yow da ngaa xorom café gi di ah amul xaar man ci yow laa gis koo xam ne bu ñu duy nga ne da xaar nga loolu mënul ne maanaam yow xool gi chaque jour day gën a yokk ma ne ma xool mënul ne doo ma leen waaye daa mu ñëw ma def ngeen yàq waaye naa xool léegi suukar naa ko nga dem xorom ko ni yàlla amul man ci tey yombi na xanaa doo ko jox waa koñ bi yàq ñu nga koy koy naan lépp damaa xamul ku la sàppali doo nga def taxaw di xaar café xoolal lii ñun moom xam naa ne lii moom bu ma ko naree woo rek yow ci dëkk damay yelluwaat fa ma jógee waxal de dinaay jabaram dañoo sonn man kay dañoo taay man dañoo dam ruus naa taay naa lii yàlla xam ne bay boo nga samp nga di dajji li nga sampoon dara baaxul ci sa sikkin bu ñaaw bi boo defee sa li ngay def li xew dem naa sama yoon yow boo paree nga fekk ma kër ga amoo jom amoo gaaj dama di jaay sa ay ree la ma def bismillah yow ma suuka café gi nga dem nga jël xorom nga xorom café gi si doo rusta waa koñ bi la dox xaalis sax a ko def li mënul nekk xorom si daan doon suukar lu ma ci xam damaa xam ne xorom suukar koo nga ma jàpp